dama doon seetaan cuun ci analyse bi mu def jëme ko ci sorti wu Ndeye Khady Ndiaye bi cuun nag ku ñu naw la lool ku ñu respecté la ku ñuy topp ay émission la ndaxte li ëpp ci li muy wax da koy teg ci xam-xam di ko teg ci ay fait di ko teg aussi ci ay texte wax dëgg yàlla loolu ñëpp reconnaître nañ ko waaye analyse bi mu def ci téléphone Ndeye Khady Ndiaye bi man dama gis ne xaw na ci juum ndaxte ni mu posé question yi ak façon bi mu ko posé wax dëgg yàlla bu amee ay nit yu jël loolu mën nañu ko interpréter noo xam ne danga naan est-ce que kon Ndeye Khady Ndiaye inventé wul mbiru téléphone bi ngir dugal ko ci waxtaan wi pour gën a neexal aw waxtaanam ngir ñu comprendre bu baax li may wax dañuy ànd ñi déglu pàcc bii nga xam ne ci la cuun doon waxee ci mbirum téléphone bi ak li nga xam ne moom la ci posé comme ay question gannaaw loolu dinañu ñëw ci Mohamed Diallo moom itam li nga xam ne wax na ko te nga xam ne sax ab tontu la ci question yi nga xam ne cuun doon na ko posé kon ñu ànd déglu cuun ci question yi mu doon posé ci mbiru téléphone boobu nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye wax na ne bi muy dem Kaolack dañu ko dab nangu ko ci moom daal di koy yóbbu. loolu téléphone boobu lu ci ne moom jaar. D'après l'histoire, ce qu'elle explique, elle dit waaye dañoo ñëw taxaw di se réparer quoi. oto ñëw droite ils sont 4 ñu ñëw ne abal ñu. clé ñu def nii kiiwuñu fekk bënn nañ panneau bi nekk si ginnaaw mais bënn panneau bi aussi. C'est quoi la ci jublu nee na après dañoo dawal mel ni le mari là il a perdu le contrôle ñu nar a créé accident donc téléphone bi jëkkëram sax moo ko jox léegi téléphone ba anam téléphone boobu fu mu nekk on a besoin de savoir il est où d'accord et pourquoi qu'est-ce qui est la moo nekk ci biir téléphone bi. te téléphone bi nekk lu mu téye. bi muy wax daf ne jëkkër ji tijji maal bi. jox leen téléphone bi. waaw léegi lu tax dañ ko nëbboon. et téléphone boobu. pourquoi mosul def l'objet débat ni à l'instruction. à l'enquête préliminaire wala ci débat wu tribunal bi lu tax waxtaanee wuñ ko parce que si le téléphone dafa am objet yu ñuy nëbb. wala ñu supposé am na yu fi ne. le téléphone doit faire l'objet d'un débat mooy au tribunal dañ ci war a wax. que ça soit le procureur parce que je pense que si l'enquêteur du capitaine Touré parce que l'enquêteur capitaine Touré mënul gën a comprendre kii di procureur maanaam mbir léegi téléphone boobu noonu dafa war a feeñ dafa war a am trace c'est-à-dire que dafa war a feeñ ci débat yi. dafa war a feeñ ci débat yi mais en aucun cas man maa koy soog a dégg démb. mosuma dégg mbirum téléphone bu ñu doon nëbb wala et cetera mais tout le reste on a entendu tout le reste donc moi ce qui ma curiosité c'est quoi lan moo nekk ci téléphone bi et téléphone bi aussi jox nga ko kooku ana téléphone bi et pourquoi aussi tu n'as pas soxna si lu tax moom tamit depuis longtemps cité wul téléphone boobu ci débat yi comme quoi ne am na sax un jour benn xale bu ji góor. xaw ma turam waaye njort naa daal ñëw nañ ci yoonu Kaolack parce que loolu dafay bu dee dañ laa teg loolu daf lay disculper yow et tu l'as jamais dit man de dégguma ko peut-être mën naa juum. ci fi mu daaneelee rek foofu la ñuy jële sunu kàddu moo di ne fi mu waxee ne mosoo wax ni téléphone bi dañ laa dab daal di koy jël loolu Ndeye Khady Ndiaye la ko doon wax mu ne wala bu fekkente ne wax nga ko man mosuma koo dégg mën naa nag juum effectivement juum nga ndaxte téléphone boobu ba ñu ko jëlee wax dëgg yàlla nekk na coow ci réew mi man mii bokk naa ci yëg coow loolu te itam Pape Alé Niang sax defoon na ci live ba doon wax ne ñi jël téléphone bi yàq ngeen seen temps ndaxte téléphone boobu ngeen jël xam leen ne la ca nekkoon copier nañ ko faneen denc ko kon bu leen neexee jël leen téléphone bi ngeen yóbbu fu leen neex waaye la nekkoon ci téléphone bi jël nañ ko denc ko damaa jàpp ni capitaine Touré bu waxee Ndeye Khady Ndiaye sa téléphone bi moo ma jaaxal la tax mu wax ko dafa xam ne téléphone Ndeye Khady Ndiaye bi am na preuve bu ci nekk bu mën a daaneel gars yi te preuve ba moo di ne
Ndeye Khady Ndiaye dafa wax ne Adji Sarr ba muy ñëw këram mu koy jël daf ko laaj carte d'identité am daal di koy photo garder ko ci téléphone am te ba mu demee police dañ ko faa woon beneen carte d'identité wu Adji Sarr bu bokkul ak ba ko Adji Sarr joxoon nga xam ne Adji Sarr dañ koo wutal beneen carte d'identité bu bees boo xamante si ne 17 ans lañ ca def te carte d'identité bi Ndeye Khady Ndiaye yoroon 26 ans moo ci am est-ce que carte d'identité boobu nga xam ne mi ngi ci téléphone Ndeye Khady Ndiaye gars yi bëgg nañ mu génn ci espace public bi même bu dee mën nañu wax ne cuun après jëlaat na parole pour gën a leeral xalaatam maanaam li nga xam ne moom la doon wax waaye li mu njëkk a wax nii dafay loo xam ne ay nit mën nañ ko jël sukkandiku ci ngir di waxaat ne Ndeye Khady Ndiaye dafa inventé mbiri téléphone bi loolu moo tax ñu ne nañ ci indi leeral ci sunu gis-gis ndaxte ñun loolu nañ ko noonu lañ ko gisee bi muy wax itam biñ koy seetaan dégg-dégg boobu lañ ci doon am te xam naa ne ñu ci bëri dégg-dégg bu mel noonu lañ ciy am loolu moo tax rek ñu ne nañu ci indi ay leeral par rapport ak sunu gis-gis ak li nga xam ne ñun xam nañu ko ci mbir mi. bu ko defee nañ déglu Mouhamed Diallo bu ñu ko dégloo dana tontu carrément cuun ci question yi nga xam ne moom la doon posé ndaxte Ndeye Khady Ndiaye ak projet ba na mu demee ak naka lañ ko fa taxawoo woon ak juge yi ban taxawaay la ñu amoon jëme ko ci Ndeye Khady ak Adji Sarr loola dana tontu carrément cuun ci ne ko téléphone bi bu feeñul ci dossier bi warulaa mën a jaaxal. man su may wax mbir mi du ma wax si kàddu yoo xam ne ni peut-être dama koy dégg si mbedd mi wala nangam. si li ma fekkee si procès bi laay wax te procès bi. lépp teewee naa ko le 1er juin yi tamit 2023 bi ñuy joxe ndogal li maa ngi fi woon donc su ma détaché woo de li ma doon dégg yëpp. xoolaat procès bi di rejouer waat le film. boole ko li ma dégg Ndeye Khady Ndiaye wax ko démb si chaîne YouTube bu Sen People. damay am ay regret par rapport au procès. des regrets parce que voilà une dame boo xam ne nii elle s'est défendue sans avocat mu nekkoon en état. si benn dossier bu criminel ba pare mayuñu ko mu wax. waay su ma ñëwee mayuñu ko mu wax mooy xam nga tribunal moom doo wax li la neex li la laaj ngay tontu. doo disserter quoi bu tontu bi naree gudd sax mu ne la dagg ne laaju ne lii la laaj. donc foofu noonu la demee woon sax ci tribunal ba wax fa dafay jafe. mais si une femme boo xam ne ni aussi mais une affaire criminelle mu défendre boppam sans avocat ni avocate. mais nga déglu ko démb li mu wax yëpp day am benn goût d'inachevé bu am en revanche Adji Sarr may nañ ko mu wax lu bare mu ne ne woy parce que moom moo porté plainte moom mooy la présumée victime il est normal que moom ñu bàyyi ko mu wax na li waroon yëpp wax na ko lépp moom mi ngi si média yi mi ngi woon si média yi sax à temps réel mais Ndeye Khady Ndiaye may ñu ko temps mu développé bu baax. la preuve yenn saa yi sax bu doon wax bay jëm kii wala bu amee yenn réaction yi après ay menaces moom moo ko si doon fekk naan ko boo kii mën ne la woo jàpp la on avait même menacé son époux si biir salle bi ne ko boo moytuwul kii ñu jàpp la parce que posé nañ ko benn question boo xam ne nii il s'est senti offensé mu taxaw ñu menacé ko. mais da ngay xam ne franchement ni ñu doxalee mbir mi pour un dossier aussi important da ngay xam ne jugement bi dafa desoon lu bare. boo dégloo li Mouhamed Diallo wax. daf lay wan ne jour projet bi Ndeye Khady Ndiaye mayuñu ko woon pour mu yàkkee nakkaam ba muy mën a wax waxi téléphone wala muy mën a wax laneen ndaxte li mu wax moo di ne juge bi da koo tënk te xam ngeen ne juge am na sañ-sañu poser les questions ne la ba pare da ngay répondre directement nga xam si ne question bi mu la poser rek ca ngay tontu waaye yow amoo sañ-sañu di ca dugal sa xalaat wala ngay indi beneen wax boo xamante si ne laaju ñu la ko kon bu fa juge ba yëkkatiwul mbiri téléphone Ndeye Khady Ndiaye du mën a wax waxi téléphone ndaxte juge bi laaju ko kon bu waxi téléphone jibul ca projet ba rek du Ndeye Khady Ndiaye moo ko waral loolu laa bëggoon mu leer foofu ci cuun ci question boobu nga xam ne moom la doon laaj la neen itam luy wane ne téléphone bi bu
feeñul ci dossier bi du ci Ndeye Khady Ndiaye moo di ne téléphone bi Ndeye Khady Ndiaye moo ci am intérêt ndaxte moom lañ ci doon woo moom la ci ay kilifa doon woo moom lañ ci doon envoyé vocal moom la ci ay kilifa doon envoyé vocal ndaxte Ndeye Khady Ndiaye bu waxee ne doon nañ ma woo di ma proposé xaalis xanaa ci téléphone am lañ koy woo te téléphone am mooy téléphone boobu muy wax bi nga xam ne moom lañ ko dabee nangu ko ndaxte dab gi nangu yàggul soriwul ak projet bi téléphone ba mu yoroon 2021 garde ko ba 2022 defe naa ca lañ ko jël wala 2023 ci lañ ko dab jël ko kon ay kilifa yu daan wax ak Ndeye Khady Ndiaye ñooñu ñoo am intérêt ci téléphone bi disparaître parce que téléphone ñëpp xam nañu ne lépp loo ci wax même bu ñu ko évancé dafay des lépp lu ci mas a jaar ci téléphone yu bees yii smartphone yii lépp loo ci dugal même boo ko supprimer mën nañ koo récupérer waat vocal boo ci mas a envoyé même buñ ko supprimer mën nañ koo récupérer waat message boo ci envoyé même buñ ko supprimer mën nañ ko récupérer waat appel boo ci jaarale mën nañ ko récupérer waat kon ñan ñoo am intérêt ci téléphone bi disparaître ña ci doon jaarale seeni vocal ña ci doon jaarale seeni message ña ci doon woote lii mooy dëgg kon Ndeye Khady Ndiaye ba ñu jëlee téléphone am loolu siiw na ci Sénégal nekk na débat ci réew mi Pape Alé Niang def na ci live ñeneen ak ñeneen def nañ ci live wax nañ ci kon Ndeye Khady Ndiaye nëbbul woon jëlub téléphone gi bu fekkente ne lan moo tax déposé wul plainte ca jamono boobu Ndeye Khady Ndiaye ñi ko doon sonal daanaka mën ngaa wax ne wax dëgg yàlla dañoo lëkkaloo woon ak justice Ndeye Khady Ndiaye du justice moo ko waroon a seetal nee na mu dem justice gën koo taxal kon jamono boobu bu déposé woon plainte itam lan lay jariñ surtout que ki nga xam ne moo doon jël si téléphone bi li mu la wax moo dina bu ma del si waatee dama lay rey kooka da nga dem di ko porte plainte te xam ne kii dañ koo ngeem xam ne ay ponk la ko ngeem loolu yan wul maanaa kon bu dee jamono bii waaw Ndeye Khady Ndiaye mën naa dem déposé ci plainte am waaye ca jamono booba amul sens muy déposé plainte même bu déposé woon plainte sax day gën a teg boppam danger bu déposé woon plainte la neen mën na ko ci fekk lu gën a doy waar kon booba mu toog muñ des ak yàlla moo gën ci moom te loolu la def loolu rek lañ doon leeral ndaxte dafa am solo yenn kàddu yi bu jógee rek ay nit mën nañ ci sukkandiku pour di def manipulation te xaj na ka kay wax sax moom jublu ci woon loolu waaye ñeneen mën nañ koo utiliser pour détourner ay waxam ak yeneen yu ni mel moo tax dafa jar leeral bu baax a baax ndaxte ñun dossier bii nii dëgg gi rek moo ñu ci ñoroon te dëgg gee ñu ci ñor ba tey itam dañoo jàpp ne Adji Sarr dafa mérité ñu jël ci Sénégal ñu atte ko teg ci kawam li ci war loolu mooy dëgg ndaxte dafa tooñ réew mi tooñ ay sénégalais tooñ ñëpp kooku dañ ko war a indiwaat atte ko